boy sa njaram la man feri boyo te njaram la sama njar da lambul man fati feram ya Fatou Laobé njaram la Fatou Gueye sama njar lambul man yangene mate ma jeli ko man mi sama njaram lambul kayam ni ma man mi toog sama njar lambul yàlla bu mu tànn ma mane sama njar lambul ba sama borom ñetti ya man mi sama njar lambul man sama waaji ku njaram lambu ma tàkk ko ku njaayam nangu ma tàkk ga ñaaña sama njar lambul léegi lañ mujjee naat sama njar kon njaramu waaw njar mi léegi lañ ko naan rek après añ bi njar sama njar bi ma defar léegi lañ ko naan sama njar lambul man sama gaañi ku manul bawoo waaw waaw lu yàqu yow dana man ànd na ma feri bo man mi sama njar lambul fati feram ya mama daal njaram lambul déedéet yangene mate ma jeli mama njaram lambul waaw waaw kayam ni ma maa yu chéri chéri njaram lambul yàlla bu mu tànn awa buuru kooro njaram lambul maa ngi sama borom awa xale la njaram lambul déedéet maa yu chéri lampo faal babil muridina ma dégeen dem ba tàccule waa Sénégal jóg leen ñu yëngal jamono ma ne ko ngeen jóg rek ñu yëngal jamono ñu yënguta maa yu chéri lampo faal babil muridina ma dégeen dem ba bàyyi wali mbaay waxal boo nekkee chéri lampo faal nu la neex ngay doxee ba tax na jëkkër na la nopp waaw waaw ànd na ma ngay ma di man mi sama njar lambul léegi lañ ko naan fate feram ya njar mi sax léegi lañ ko naan waaw yaay maram me ma tey man mi sama njar lambul déedéet bay abdu ne ma tey maa yaay Cheikh sama njar lambul yàlla bu mu tànn mbaa doo te njaram lambul man sama borom yaay ju baax de karam day ma digal ku ndayam nangu ma takk la ku ndayam nangu ma takk sama nday nangu na bu yàgg ba tax na takk nañ ma dégg nga loolu sama njar bi lambul nag njar bi léegi lañ ko naan ci 2 heures 14 heures naaj bu tàng jër ñu naan na njar mi ma ne ko naaj bu tàng jër téléphone baa ngi sonné ànd na ma feri boy man mi sama njar lambul fate feram maa chéri lampu faal sama njar lambul chéri babil muridina sama njar lambul ayam ne ma tey man lii sax sama njar lambul déedéet yàlla na nga def Joseph Mbaye njaram la mu ne ko Joseph Mbaye borom yaaju baax de bayi bita mbaay waxal loolo ma wax ma def ndar ma man ani seen njar lambul yal na leen yàlla may jëkkër ju baax naaru soo dëgg wuyu ma yaa ma leen gënal la ma yaayu Serigne Saliou borom juróom jàppandal maro ba aji gang bogoru ndey saala wuyu ma yaa ma leen gënal wa maro bi ñaari bi noir bi ak bi mais xale njar lambul la ñuy wax ni ma ne sama njar lambul njar mi léegi nga ko naan arrière sama njar lambul ma wax ko lu baax maa yu chéri lamp faal babil muridina ma dégeen dem ba ku ko doon laaj ñëw na maa ngi nii toog sama njar lambul ma ne ko bulu soo yi ñu doon jaay xam nga jeex na benn ci des yàlla mën na lu ne waaw arrière sama njar lambul ki ko doon waxal ñu ngi nii toog arrière ta mu sëy arrière ta mu sëy man sama gaañi ku manul ba woo waaw lu yàqu yow la ma ànd na ma feri boy man mi sama njar lambul fate feram maa chéri lampu faal sama njar lambul léegi la ko naan yaa ne ma tey ma jëli ko léegi la ko naan wala naa wata léegi bayam ne ma tey ma jëli ko te njaram lambul yàlla bu mu tànn mbaa doo te njaram lambul mbaa sama borom yaaju baax de njaram Kuy an gini? Yo, anime, xam naa sooy la. waa Sénégal jóg leen ñu yëngal jamono ba jamono yëngu ñu yëngutoo benn bi ma sol moo ci des te am na kenn koo xamante ne daf ma message ba tax na moom laa ko bëgg a jox numéro bi 78 numéro bi 78 665 0028 képp koo xamante nga paasoo commencé man nag maa ngi leen bu baax xamante nga paasoo commencé man nag maa ngi leen bu baax
macha allah ay ca ma ne ko nag bu baax bi day daal di jot ci kanam tuuti parce que nag dama war a dem marché naan teel a dem marché teel a taal te tey la àjjuma xam nga àjjuma fa taal cere ani cere àjjuma tey ji cere bu ne muur rek bu ne muur ba tax yàlla noppi na xale yaa ngi leen di rek ba xam ngeen man dama neex mais ma sama jëkkër gën a neex neex ci boppam moo xam neex neex la def neex maa ko yoroon de wooteel wooteel bu dee na téléphone jàmbur bi waaye ci noonu ay nuyoo di nuyu waaye Nabou daal Nabou tubaarikàlla macha allah mu ngi fële ca géej waaye sama xarit bi nga xamante ne tubaarikàlla dañoo dese woon Chine te dara ñaawul Nabou mu baax mi Nabou mi nga xamante ne Nabou ko ci sa Chine mbokkum yaayam Aïda te dara ñaawul tubaarikàlla sama xarit bi maa ngi lay nuyu bu baax borom géej waaye Nabou nu ñu koy woowee géej waaye sax Nabou Zazal ayca yaa ngi toog téléphone bi mu sonné ah dafa ciy dugg ci animation bi ndax téléphone baa ngi sonné waaye ñaari numéro yëpp li may wax saa su ne rek amuñu assistante soo wootee da nga naan monsieur et madame Ngom c'est monsieur ou bien c'est madame ñoom di nga jot 78 bi di nga jot madame 76 bi nga jot monsieur yéen a ngi dégg waaye xam nga lan laa bëgg allo ça va lii ñaata lay jar ñu wax la temps lay jar ba coupé mooy li waykat bi waxoon rek madame ana monsieur ana madame waaw noonu da lañ ko jàppoo yàlla baax na wala neen ñëw xëy na léegi ñoom assistant waaye sa cag-cag yi jomba ñaaw yi kenn du ñoom waaye sama cag-cag yi kenn du ñoom di leen màttoo di leen gàjjoo kontaan naa ci yéen bonne soirée non wala bonne fin de journée mes amours kontaan naa ci yéen kon ñu eggali liggéey bi rek parce que message yaa ngi daanu waa Europe yaa ngi ñuy message de partout donc il faut ñu couper live mën leen satisfaire ñoom tamit satisfaire loolu lañ koy waxee mën leen a bëggal ñoom tamit kàlla macha allah di leen wax ne suba dinañ indi blouson 3 pièces yi waaye dañ koy taal live wan leen ñi nga xamante ne ñoo joxe woon seen acompte su desee li ci des ñu daal di koy jaay mu ne nga xaar une minute numéro bi 76 138 14 85 xale yi di leen wax ne suba incha allah suba ak jàmm ci bii nga toog tonton Forox lañ bëgg mu toog suba 16 bi tonton Forox moo fi toog di live on s'en fout le meilleur gagne que le meilleur gagne suba 16 bi moo fi toogee dama indi samay produits yu bees nga lan surprise ma indi ay produits yu doy waar yoo xam ne foo xool lañ ci gis sa bopp nga xaar ñu moo gën suñu yéene on s'en fout aja moo tax ànd bu yàgg bii dëgg la I love you moi je t'aime semb yow aja na biir yow man tubaarkàlla bu ma la gisee nga kontaan rek sama xol day neex man bu ma la gisee ngay reetaan rek sa kanam belli sama xol day neex xam nga lu tax damaa xam ki nga doon nit boo ko xamul rek xamoo ko man dama xam ki nga doon xam 10 ans ci ren musu ñoo werante sama jigéen nga yow sama xarit nga yow maa la bëgg ba lu ma ci góobe gar ko
nee naa la ay love you too je t'aime barki Seydina Mohamed maa la bëgg ba lu ma ci góobe gal ko man kenn du ma tere ak yow. yow sama waay ga ndeysaan ndeysaan déggal li kenn du yow ci man kenn du yow ci man yow dama laa bëgg lool mama sa son bi nee nañ sa son bi normal ñëw na wala ñëwul waa ñëw na nii de yaa ngi dégg yaa may dégg mama maa ngi lay dégg waaw sama diggante yow barki Seydina Mohamed lépp lu ko nar a yàq yàlla na ko yàlla yàq man du ma yéene nit lu bon mais képp ku bëgg a taxaw yàq sama diggante sa mama bañ na ko ba sama lal bi may tëdd nii bi ma changé matelas jamono yee paase la man matelas bi ma doon tëdd sa mama vulgaire mii moo ma ko jaay ci jamonoy conteneur am ba dëgg la kon ngeen war a xam ne mama am na dajale xaalis ba fekk mu ba toog di jaare mu jënd si man matelas aka yaa ngi jënd samay bagage loolu yàgg barke Seydina mu xam sama jigéen nga léegi nag mais des fois nit ñi duñu xam te mama nee naa la barke Seydina Muhammad yow doxalal barke Alxuraanul Karim bu fekkente ne yàlla xol rek lay fay de j'ai pèse mes mots nag li may wax maîtriser naa ko xam naa ko bu kenn yokk samay wax ci ay bind bu kenn yokk samay wax ci ay tafi photo na leer naka lay dañoo garaaw de mama bu kenn yokk suñuy wax ci bind te bu kenn yokk suñuy wax ci ay tafi photo dama ni mama man maa la bëgg li Wally Seck waxoon Ahmed li Wally Seck waxoon keneen ka xarit ba ne ko maa la bëgg waaye mama yow man maa la bëgg xam naa loolu barki Seydina Muhammad sama nit nga parce que dañoo yàgg ñu galeeru mama imagine bi ngay ñëw sama place di ma fa fekk tubarkalla sama yére yaa ma ko njëkk a solee publicité ma ko mama man bi nga solee samay ñaw barki Seydina Muhammad ñawal naa ku ne te boobu dara doonul dara ndax tubarkalla boobu yaa ngi nekkoon ci Pa Moussa Sonko nga yàgg am jom lool sa dara ump ma sa dara réeru ma teral sa nday nag bu doon joxe barke kenn du la yërëm ndax sa nday ja bu dellu si waatoon fii ci àdduna bi doo defaraat sa toogaay nit du la mën des fois nit ñi dañuy wax man su ma dee wax dafa am ñi tax may wax parce que ñan ñoo tax may wax mooy ñi nga xam te dañuy yokk ay wax di yóbbu ay wax j'aime pas bugguma lool gis nga li ma waxoon démb ci sama live bi ma 2000 wala 1500 ay quelques personnes di ma seetaan mama man maa ne sama live démb man maa la bëgg man lu ma ci góob bëggar ko kenn du ma sàkkal ki may àndal te kenn du ma sàkkal fi ma war a dugg du ma jaar nit buy wàll mbañeel yéen ñëpp samay jigéen ngeen mais yow la ma yàlla cërale may ànd ak yow maanaam saar nga mu ngay live lu rëy no koy de mu ngay wax lu toll ni mbàjju lu ay wax yu ngand lay wax ma dugg fa di ko gën a ràngate nga dama seytaane naan ko këlsa yaa man këlsa naan ko ayca këlsa mu naa ma se ci kumba jambi yaa ma saydal yaa jëfal si ma contu bi yow yaa ma ni ko bilaay nogay yaa ngi wax ay bar rek waaye yàlla ba dinañ la pes rek nga feebar nogay nee na ku ko ci moytu dina la dóor ba nga tëdd nogay nee na léegi dóore la xewal dóore dinañ ko tëj nag ñu ñàkk ko comme daa ko maa rabi ko xim ci dóore kay fi na bàyyi naa ko instant barki Seydina mu xame mama nogay nee na instant yi day dóore
nee na baaleetul nee na da lay dóor ba nga nee na wala xoolal nogay mama wax na ba ni dinaa ubbi jaar fu ñaaw mama nogay wax na lu bon ubbi na. mais ma nogay des am na ku mu xam nga kan la eenal kan la gën a single ki def profil Fanta boobu Kiwin Aïssa nee na ko kooku dinaa jam sanday nee na ko dina ko jam. kooku nekk ba Europe. kalaame na ma ko tey ci fajar woo na ma kalaame na ma ko de. ah démb la ma woo di ma ko kalaame. man kalaame ko nogay na ma ko tey ci fajar Kiwin Aïssa baay nogay kara nogay dina taxam naa ma xola xam nga lu ko rey ma ne ko waaye nogay kara démb bi ma wooy loolu la ree ba de ne ma lu tax mu naa ma nogay forox ma ne ko lan moo tax madame forox nekk ak ku tonton forox nekk sa xarit gadi da ngay bañ nogay forox nogay nag da nogay léegi dafa dem fële nu mu tudd fi ñuy xaw ma nan criminel ñu ne ko léegi faux compte am faux compte itam dinañ am problème ci réew mi de parce que waa cybercriminel ñu ngi seen kaw am na ñu bëri man am naa convocation lundi ñoo xamante ne nii kootu naa leen traité xam nañ seen bopp kon maytu leen marché sama bopp nag bu ma leen gënal du bañ naa leen cybercriminel léegi képp ku ubbi compte dañ lay détecté ba xam numéro bi nga ko ubbee topp la jusqu'au bout te loolu dara jaru ko ci àdduna dara jaru ko de da ngeen indi seen bopp problème ki ngeen di plaider wala man mi ngeen di plaider ngeen dem ba bu boobaa man duma taxaw sama nday du taxaw sama baay du taxaw képp ku ngeen mën a faral man bu ma ko jar bu ko keneen ak keneen jar parce que léegi xale jigéen ku ci nekk muy man di sama borom dangaa jël lépp teg ko ci loxo nu mu tudd yoon bul foog ne faux compte nga yor ba duñ la détecté bu ñu yóbbee faux compte bi dañ lay jël yóbbu sa numéro TikTok numéro si ko numéro boobu ubbi bi nañuy localiser ba xam kan moo nekk ci ginnaaw compte bi su boobaa nañ numéro bi tey def ngeen ko sax am na sama benn xarit bu ñëw fii fi mu ne nii may wax ak yow nii mu ngi police nii fii la jóge léegi ci man dem na police parce que dafa ma woon ay capture yoo xamante ne nit ki def na ko ba ñuy saagante ay nday te loolu jaru ko bu ko kenn jar sama bopp du ma la gënal du bañ naa s'il vous plaît maa ngi leen di sensibiliser boobu ba tey di leen expliquer loolu lu ngeen mën a déglu mais xam naa ni am na ñu bëri ñoo xamante ne série doo bàyyi ñu tëj leen nag ngir yàlla doo bàyyi ñu yóbbu leen kaso nag mama lan la kaso ba xoola xam nga lu fa nekk ceebu mbay bii ceebu mbay bu dëgër bi kawsu bi moo fa nekk ku ci lekk ba sonn xam nga déedéet waaye dafa am ñoo xamante ne peut-être ay xale lañ loolu moo tax peut-être man dama leen di comprendre benn côté mais am na ñoo xamante ne peut-être dañoo am famille am na ñoo xamante ne peut-être man li ma mën a supporter parce que man am na yenn commentaire yoo xamante ne dérangé wu ma parce que man vidéo du am man même suñu capturé sama kii bi même mois te dañ ko baal mais par la suite ñoom ñoom 1 mois parce que dafa jël ay photos dugal ko ci site chrono kon foofu moom kii du dundam lañ ko waroon tëj. maman léegi pen yi kenn wàññi plaidé ah. man. maa si ma delloo wax. maman dama ni. ba pare instant yi boo bëggee dégg-dégg soo paree après incha allah rabi guddi gi boo yeggee. damay def appel man ak yow ak sama benn jigéen ak ki nga xamante ne moo nekk cybercriminalité mooy ki nga xamante ne démb sama compte moom moo duggaloon sama vidéo yi bindal ma lu rëy mooy bi ma nekkee sa live yi barke Seydina Mouhamed mama dafa toog ñu ne ko yaa ngi bërëbu tel yaa ngi bërëbu sàngam dindil vidéo yi léegi barke Alxuraanu Karim benn yoon la message ñaaru ñettu vidéo yëpp la dindi même sama vidéo yi mu defoon yi mu capturoon da koo dindi dañ ñu ko bu benn vidéo am des yëpp la dindi man foofu lañ dama leen di expliquer parce que ñu ñëpp ay frères ak ay sœurs lañ donc ngeen moytu loolu parce que da ngeen di am problème après yéen ki ngeen di ki tax ngeen koy def wala man mi tax ngeen koy def après du leen fa problème donc s'il vous plaît rek yaa ngi dégg àdduna nag amul waaye mama xale yi tappate nañ nag léegi nga yegg 1 million de plus yaa mën na xale yi bëgg nañ la nag Njóoba Faal sama waaji Faal Njaga yaaram waaye mama xam nga ku ma rey démb waaw Adamo rey na ma démb lekk naa 10 000 je la doon def je
je la doon def maanaam bu tegee soos ku njëkk a wax rek yaay gañe ma lekk fukka mu naa ma zóobal. man say damay toog ci cere maasu ba damaa war a taali. ñëw damay reer si damay paagal si waaye mama jongo ma sa raw xeer ku fi génn nag sama waa ji. maya xeer moo ma ko jaay ça fait 1 mois ba tey ma xëy ko tey fañe ko bu normal nii. Maya xeer nag soo bëggee dégg-dëgg Maya xeer moo mën moo ëpp doole moo gën a féete xale sama waa ji tubarkalla jongama casier bi borom raw xeer yu mu yéeri xale bi nga xam te ne tubarkalla nee naa la doom ju bokk ci moom la doom day tontul ndeyam tontul na ndeyam nag Maya xeer moo wóor nag moo mën moo ëpp doole xale yi tappate leen 1 million bi mat mama dem paagali cereem bi day paagal musa cere tonton Forox nee na tey cere la bëgg cere bu gos njóoba faal faal njaga yaaram sama waaji riis bari jom mbokku ndeyam aju faal njóoba faal xale bu bari jom bi tubaarkalla mbokkum ndeyam fanta mu buuba jali sama waaji bokk ak aadamoo taalibe cheikh bu mag bi njóoba kenn de waaye mama sa ensemble blouson tamit sa pirik yàlla baax na sa cak say takkaay daga paagal tey daga paagal comme nogay ma ne ko daga paagal nogay gën a wax ma ne ko paagaloo sama waaji ngoone bu sëñ Fàllu bu sëñ Abdou Karim waaw Maya mu ne Maya yow kenn gën la ma tubarkalla sama waaj yow baax ci yow la fekk baax ndax man na xam nga ku ma sonal mama ku ma lebal mbaax barki yoon mbaax moom ku ma ko lebal rek jaama mo 1 million 1 million 1 million mama mun nga tàggatoo dem paagal li ci sa cere bi 1 million 1 million xale yi door nañ la ko xale yi sàjj nañ la 1 million franc CFA abonné leen ci sama compte bi mu gën a ne biscuit ku woote ma may la benn biscuit mama góoma ne di nga dégg allo nag tey di nga nam ma ab Fallou dina mer Alpha dina mer waaye ana saagu Alpha bi xaw ma saagu Fallou bi saagu yàpp bi Fallou kay ba sax nga indi nee góoba de yaa tax fu mu ko ñam saag bee métti mama vulgaire barki Seydina Mouhamed waaye mama vulgaire sa greffage bii maa ngi koy xool rek sama jabar ji est-ce que duma ko utal ci bi boole ko ci warugal bi Gambia people waaye mama waxal xale yi maa ngi jaay ay robb yu ñu ñëw yu doy waar robb yu doy waar ci kanam tuuti maa ngi live xale yi nañu ñëw daanu si ma jaay leen robb ay robb borode yu ma patse ba mu ne muut jàlla yi xam naa dinaa reyante ci rek comme ci kii bi Dakar bi rek pere leen ko ci moom mu fay livraison bi ñu andi ko ma tas ko jox ko seeni borom ok waa d'accord kon ci kanam rek dem na marché mama nag
ba da xale yi gën a manqué ci àddina. Biscuit waaye crédit bi mënuñu ci woon dem ba Vicky ba jënd biscuit baaba day wàññi doos biscuit baaba day wàññi doos xale yi réew yi naan biscuit baaba day wàññi loolu noonu xale yi réew nañ nag déggal li xale bi may na la kap waa mama kap podel moo la tere nelaw waaye xale yi de barkiintu sama yére yi may jaay bu yeboo ngeen abonné te xam ne maa ngi jaay ay yére yu rafet abonné leen ndax ngeen gis sama live mama na xale yi abonné maa ngi jaay yére sama képp kuy sama ami tamit na nga abonné ci mama wa non non ëppale wu ma la de macha allah ah mama kii nee na lan ngay laajte ñaata la bu fekkee blouson bi 25000 la wala. man blouson mooy 25000. bii nga sol ñaata la. bu ko waxaatee naa la blouson bi 35000 lay jar. yu blouson boobu moo jar 20000. sëfa bi ñaata lay jar. sëfa bi Maya moo koy jaay. ñaata 400000. ah laaj leen Maya. merci beaucoup yow da nga maa bëgg. ah delloo naa la ay kër. waa kii woote manqué na nee na day fay mi nañ ko jox miski bi day fay livraison bi. ay waay yow mama kii bëgg na la nag. mbëggeel fii la mën a yem waa fleur na mën naa la fleur de nee na da fleur a gën a am jot moom mi dugal numéro bi. waaye nag kii li muy fayee livraison bi du ma ko yónnee xaas xale yi duñ ma teral mama. biscuit la ci am li muy fayee livraison benn biscuit laa koy bay. waaye mama kaa ma wax la mbaa yegg ne cag-cag bi day dem ba yegg ñu ne ko ñu de maanaam biscuit bi fukki dërëm la livraison bi 100 francs bu mu ci mer. ah. jox ma sama damay jël 25000. mama xale yi laajte wuñu sama numéro pour teral ma wala sa nit ñi. Gambien people banque naa de damaa joxe warugal 2 millions. dama banque. ah loolu laay joxe nag mama fala sas déggoo ma naa ndax du bii du ma wax ak Maya rek incha allah rabbi rek ñu kii du ngeen ma may du ngeen laaj sama numéro sax teral ma lu mu toll baax na. maa suba de day takk jabar de bu ngeen ci mënee jàpp maa suba de maam kër bi boo ko joxee sa jabar frontal la. xale du ko moom laa bëgg 3000 la ngeen lijjanti. xoola moom moo ma woo de ne ma yaa ngi live de ne ma mama takk na greffage bu rafet moom moo ma woo de. moo la woo ne la bëgg na. na ma sama séeri takk na greffage bu rafet man ko ah. sama numéro ngi noonu. ay waay Fleur dugalal sama numéro bi nga bàyyi numéro mama 78 545 22 61 ah xëy na ñu ma bëgg te mama nee na yéen a ngi laaj numéro bi dugal leen sama Gambia people ah ah numéro beegi do xëy na xale yi di su ma njëkkee gis nii fi mu nekk mama dinaa yuuxu ba fat dama sonn merci beaucoup waaye mama nag rafet nga nag mama yaa ngi fàtte bi ma lay xamoo sa bopp yaa ngi fàtte bi ma lay naan la fëgg la nga naan ma damay toj sa cottu na de mama sonaloon naa la nag dangaa waaye boobale kenn dugalute ana waa Europe tur bi def leen jeena ba baa rek xam nga damaa bëgg sama yaay sama turu yaay rek laa diigal foofa paagal man kenn damaa mën a liggéey man may sëtu Kumba Dem sama yaay dee rek la faju nogay loolu laa ko wax ma ne ko yaay joxe sa sant ma ne ko yaay sa sutuma jeng jóob laa sant mama nogay nag yaa ko gën a dofloo nag bilaay dama ko namb nag sama xarit bi nogay dem waaye mama kaa max nag waa Gambia people how are you maa suba de ciao et mama waa baax na waa on se capte on se donne rendez-vous inshallah is okay tomorrow okay this okay tomorrow okay bisous thank you okay is okay
Tomorrow, okay? This okay? Yes. Okay, thank you very much. Thank you. Thank you, Senegal people. Okay, thank you. Tomorrow, okay? This okay? I love you too. I love you. These people. People, Senegal, love you. Thank you so much. Thank you. I love you too. I love you too. Tout mooy yow ñu bari. I love you too mooy kenn ñu bari tout ñëpp nan la ko man de sama élèves yi ñu génnee fële université xamuñu dara sama élèves yi ñëw di teg ma ne I love you too mooy yow léegi dama bëggoon wax I love you yéen ñëpp ci anglais. I love you so much. I love you all. I love you all.